ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. teg bànneex lañ wi àndal saa su nekk rek ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek dossier homme d'affaires bi di Doro Gueye juge bi nag daal dina koy gàntal rek ci diggante ñaari parti ci montant bi nga xamante ne rek dafa toll ci 300 millions moom homme d'affaires bi nag jamono ji mel na ni rek mbir bi nag daal dina koy yóbbu rek ci ab malaise ba tey rek ci wàllum Doro Gueye nag la ñuy daal di desandi juge bu 3e cabinet nag nga xamante ne rek moom mooy gérer boobu dossier am daal dinay programmé nag ab audition ni ki altine yemoo ko 7 fan ci weeru juin ci atum 2024 bi bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy Seneweb ba tey rek ci wàllum xabaar nag dañuy wax ki nga xamante ne rek moom mooy colonel Alassane Bey moom ci jëmmi boppam rek daal dinay jógee ko fi nga xamante ne rek moom mooy ca boobulee bopp ma mel ñu fàllan ko jamono ji nag moom moo nekk rek patron bu yees bu gendarmerie territoriale daal dina fay wuutu ki nga xamante ne rek moom mooy général Daouda Diop. ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek kii di Juan Branco nag daal dina koy yëkkati nag moo ne daal ñenn ci sénégalais wala ñenn ci journaux yu Sénégal yi nag ñoo ngay dawal xibaar yoo xamante ne rek daanaka dara wéru ci États-Unis mi nga xamante ne rek moom moo ëpp doole ñëpp rek mënu koo def rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk réew bi di Russie di kaddu yi kii di Juan Branco ne la nag ci site bi ñu duppee Afrique confidentielle journaliste yu bari sax wala média sénégalais yu bari rek dañoo daal di rek yëkkati ay kaddu ñeel régime sénégalais bi nga xamante ne rek jamono ji mi ngi ci yoon nag pour déstabiliser réew mi waaye nag mbir mu nu mel ginnaaw nag kii di kaddu yu Juan Branco la mu daal di xamle mooy ni nag ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy sos mel nañ rek maîtriser wuñ benn yoon ci seen sos ndax nag lu ñeel article bu Afrique confidentielle bi nga xamante ne rek mi ngi àddu nag ci affectation ki nga xamante ne moom mooy général Kandé foofa ca diwaan bu Inde ci mbir mu nu mel nag article bi la mu daal di nata rek moo di ne après élection présidentielle yi kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo bëgg jënd système écoute bu ko defee rek ñuy espionner gars yi nañ nag boobulee système bu ñu ko defee rek dinañu may ñu déglu lépp loo xamante ne application la lu ci mel ni WhatsApp Telegram ak Signal ak yeneen yi nga xamante ne rek sénégalais yi ña ngi koy daal di utiliser waaye nag ne nañ yëf yu nu mel daal kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam rek même États-Unis bi nga xamante ne rek am na doole mbir mu nu mel nag mënul ko waxuma laa ak moom mu nekk mbir moo xamante ne rek ñenn ci autorité sénégalais yi nag daal dinañ koy yëkkati ci mbir mu nu mel nag Juan Branco la mu daal di xamle moo di ne article yi nga xamante ne rek ñoom ñoo dëggal boobu lee mbir mu nekk Pegasus bi nga xamante ne ab système israélien la ñi nga xamante ne sax ñoom ñooy waa Russie ak waa États-Unis mënuñ ci dara moom avocat bi nag ma ngay daal di dëggal ne article bi nga xamante ne daal moom moo yëkkati yooyu les kaddu rek dafa mel ni daal dafa desee xoolaat bu baax ndax nag bu ñu gëmee lenn ci ay autorités yi nga xamante ne rek dañuy dem bay jéem a am accès ci service yi ak surveiller kon bu boobaa rek nañu xam ne nag dénonciation accord militaire yi ak lépp loo xamante ne rek dafa am njëriñ dina am ab ignorance boo xamante ne rek dinañu yóbbu nag ci médiocrité dëgg ak soxor dëgg di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Juan Branco daal dina koy xamle ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek def nañu ko mu ñeel arrestation journaliste yu ci mel ni Abdou Mbow nag daal dina yëkkati kàddoom rek ne daal mbir mu nu mel yaa ma neex kott la ndax nag bu gisee rek nguur gu njëkk gi di jóg di yëkkati yenn kàddu ak menace dafa wax ne rek mbir mu nu mel daal moom da koy jàppire di kàddu kii di Abdou Mbow moom président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal dinay wax rek ci convocation police bi nga xamante ne rek moom moo ñeel arrestation yi ak condamnation yu juge bi ginnaaw rek bu muy lancé nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy kilifa diine yi nag ngir ñu mun cee Abdou ndax nekkul benn yoon lu rafet rek ñii di journaliste yi di jaabante nag ci section recherche bu gendarmerie ba tey bu ñu sukkandikoo ci bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daal dina koy joxe ne na lii di liberté opinion nag war nañ ko def ngir garantir rek jàmm askan wi ndax liberté ci la lépp xaj waaye nag nañu bàyyi rek yëf yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci affaire yaa ma neex jaarale ko nag ci politique ne leen daal ma ngay sàkku rek réew mi nag nekk réew boo xamante ne rek réew bu am démocratie la di kàddu yi nga xamante ne rek parlementaire bi nekk vice porte-parole bu
Alliance pour la République di Abdoul Mbow daal dina koy yëkkati nee na daal yëf yi daal farce dëgg rek la koy daal di niroo. ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy wax rek ci axlu lamb mi nga xamante ne rek jot nañoo dajale lu toll ci fanweeri million ak juróom-ñaar yoo xamante ne rek dañ koy jàppale mbër mi di Lac de Guiers 2 gannaaw nag ba ñu ko yóbboo ca ndungu seen ci lubal koppar yi nga xamante ne rek defoon nañu ko ñoom axlu lamb nag dajale nañ fanweeri million ak juróom-ñaar ci juróom fukki million ak juróom-ñeent ngir jébbal ko nag ki nga xamante ne rek moom mooy Lac de Guiers waaye nag pare nañ pour utal ko ab avocat boo xamante ne rek dina ko mën a layal ndax mu mën a génn nag ca guuta gi nga xamante ne rek jamono ji mi ngi fa ñoom ci seen jëmi bopp daal ñu ngay sàkku rek ci promoteur yi bu ko jaree sax ñu daal di koy tëggal làmb mu mën a fay nag borom di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Lirou Diane nekk mbër daal di nag koy xamle. keneen ki nga xamante ne rek daal dinay àddu nag ci situation ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers du kenn rek du Sa Thiès ak Bébé Saloum ñoom nag ne nañ daal pare nañ rek pour jàppale seen natango mbër bi ngir mu dellu siwaat nag ci arène bi te lépp lu mu laaj rek dinañu ko def ba mën a fay bor bi nga xamante ne rek daal dina koy am. ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy jeexale ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati moom premier ministre bi di Ousmane Sonko mel na ni rek dafay menacer nag nguur gi ak dafay menacer nguuru Macky Sall bi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi jóge woon ni ki démb nag ci alxames ji yem ak fanweeri fan ci weeru mai ci atum 2024 bi ginnaaw bu mu doon amal message nag jagleel ko nag askanu Sénégal ci setal bi nga xamante ne rek dinañu ko door ñu ki ëllëg ci samedi ji yem ak benn fan ci weeru juin nag ci message bu nu mel kii di Ousmane Sonko nag daal dinay ñëw rek ci digg yi nga xamante ne rek daal dina koy dikk Sénégalais yi ci ñu ñeel nag reddition des comptes ak lépp loo xamante ne rek bonne gouvernance la ak li nga xamante ne rek moom mooy ab transparence ci biir réew mi moom ilimaanu jëwreen bu njëkk bi nag la mu daal di xamle képp ku liwal xaalis wala nga sàcc ko wala nga def te nag su dul noonu rek na la leer na di nga ko delloo wala wa ilaa rek lépp loo ca góobe rek nga daal di koy gar di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati nee na nag képp koo xamante ne daal dangaa luubal wala ngay def njuuj njaaj jëmale ko ci alalu askan wi na la leer na rek di nga ko delloo ndax ñoom ci seen jëmmi bopp rek ña ngay wéy di seen plan d'action te du yàgg rek dinañu am ab résultat ba tey rek ma ngay daal di xam ne que ne agitation yi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci ñenn autorité yi nag na leen leer na rek bu leen leeree ñu daal di jël nag li nga xamante ne moom mooy seen matukaay te ñoom nag pare wuñu benn yoon lekk pour abandonner li nga xamante ne rek moom mooy seen projet ba tey mu daal di cay yokk rek bu fekkee ne daal pare nañ pour delloo loolu mooy li gën waaye bu fekkee ne nag ñenn ci sénégalais yi ñu ci mel ne nag ñenn politiciens yi ña ngay sàkku rek ñu daal di leen indi ay leeral ci reddition des comptes ne nañ nag amul lenn loo xamante ne rek dinañ leen ko wax ñi nga xamante ne daal ñoom la ñu war a rendre compte nekkul ñeen rek ñu dul askanu sénégalais waaye nag du benn homme politique rawatina nag journaliste di kaddu yi nga xamante ne rek élimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati ginnaaw ba mu gisee ne rek ñi fi nekkoon dañ doon pàccoo nag alalu réew mi jaarale ko nag ci seen i njaboot seen i xarit ak seen i jegeñaale nee na nag mbir mu nu mel dina daal di rek dakk ndax reddition des comptes bi nag bu ñu ko defee képp koo xamante ne taqee nga ci yëf yi rek di nga ko delloowaat ba tey rek ki nga xamante ne rek moom mooy ilimaanu jawrin bu njëkk bi daal dina yëkkati kàddu ne nag réew bi di Sénégal jàmm moo fi am te jàmm rek moom moo fi xew leneen du fi am nag lu dul jàmm moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di xam ne njëgu dund gi nga xamante ne jamono ji daal dinay cher dinañ def seen kéemtalay kàttan rek ba wàññi ko jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw